bismillah Macky Sall day digge rek ay promesse rek tribune yéene kaay ne président Macky Sall day waaw ci jamono nag ay diggéey bees ci la nekk de ma ne la Macky Sall moomee waaw ci discours am bi daal nee na 45 départements yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp fu ne dana fa samp benn guichet unique waay Samba waaw daal di koy dippee pôle emploi et entrepreneuriat pour les jeunes et les femmes waay Samba dëgg la président Macky Sall ne waaye nag gis nga ci daar maanaam weeru mai bi de waaw ngir jàppale kon xëy gone yi lée ak borom kër yi dana génnee lu tolloog juróom-ñett fukki ci ay milliards la ilaha illallah 80 milliards waaw waaye tamit lu tolloog juróom benn fukki junni ak juróom ci ay ndaw yoo xam ne de danañ leen wutal liggéey 65 000 jeunes te ñooñee nag danañu dem kon liggéey ci wàllu njàngame ak njàngale mi lée wàllu jëmbatum garab gi wàllum setal wàllum kaaraange wàllum toppatoo tali yi lée ba ci pavage yi nga xam ne nag moom la ñu def ci ville ak yeneen sax yéeni kaa ngi ne am na ci ab quota spécial woo xam ne day dañ koo fas yéene jaglelee wàllu njàngame ak njàngale mi lée ndax lu tolloog juróomi junni laa lay wax nii ci ay jàngalekat danañ leen recruter bokk na ca nag daara moderne yi waaye tamit jàngaleem arab gi lée président Macky Sall daal di nay diggée ne lu tolloo fukki junni ak juróom ci ay emploi ca wàllu mbay ma la rawatina nag mbayu dër mi lée autosuffisance alimentaire waaw lu tolloo fukki milliards ak juróom Macky Sall kon daal dina koy génne waat le témoin yéene kaa ne moom président Macky Sall moomee général recruteur Macky dee day recruter le quotidien yéene kaa ne weeru mai bi day na neex Macky dane woon na nooy waaye weeru mai bi na neex un mai délicieux na neex Dakar Times de Macky Sall kay yàq na xale yi de gàtte na leen de boog soob li ne wutal gone yooyee liggéey day bourse ba Macky Sall yokk na ko jëlee na ko ñetti téeméeri milliards daal di koy yóbbu nag ci ñeenti téeméer ak juróom fukki ci ay milliards la ilaha illallah ku mënul boobu lu yàqu yow lu tolloo ñeenti junni ak juróom benni téeméer ci ay entreprise yoo xam ne de lu tolloo fukki junni ak juróom ñaari téeméer ci ay xëy Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall de ay tontu yu leer nañ la ca daal di indi nag laa la wax Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay ne addada ci lu jëm nag ci wàllum wutalum xale yooyee liggéey waaw njiital gëm sa bopp gi day nee na Macky Sall li mu réussirul amu ci ndam ci juróom-ñeenti at waaw nan la ko mën a réussir ci ñetti at nag laa la wax looloo ma jaaxal Bougane Gueye Dany day waaw nee na juróom-ñeenti atu yàlla ñaata milliards lañ fi dugal nag ci atu xale yooyee tontu leen ma Bougane Gueye Dany ne ci juróom-ñeenti atu yàlla ñaata agence la ñu jagleele ndaw Sénégal yi lée tontu leen ma Bougane Gueye Dany ne waaye léegi nag lajj googee nga xam ne kon lajj nañ ko ci juróom-ñeenti at yi lée ba daal di nangu ne kon dañoo échoué bay génnee waa alal ji waa lii lan la looloo jaaxal ñëpp njiital gëm sa bopp day Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay waaw nee na bu leen fi nekk sax di layamal di chercher de midi à 14 heures gis nga lii wàllum taf yëngal la lambatu la wàllum tâtonnement la dégg nga loolu Bougane Gueye Dany ne dama xamal leen benn affaire de ñetti téeméer ak juróom fukki milliards yi nga xam ne Macky Sall dana da koy génnee ni lée jàpp leen ne tàbbi na géej dama ni day naaw ci ngelaw li xaalis bi day yàqu mar day taali sur sa année depuis keroog coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr amee ba léegi ni lée waaw Macky Sall day distributeur d'emploi la séddale liggéey rek laas de Macky kay machine calcul ba la génnee laa la wax l'observateur ne président Macky Sall day waaw ma ngay pressé gouvernement ba nag waaye waa APEX day bu Mountaga Sy waaw ñoom jiitu nañu gaaña enquête yéene kaa ne dëgg la de depuis coowal Ousmane Sonko la ba léegi ni lée Macky Sall daal du raté benn occasion ngir doxaan xale yi jeunes yi lée nu mu def daal ba ñuy ñëw ci côté rek la Macky Sall nekke te loolee nag jàpp leen ne risque la de risque nga ca di 24 heures yéene kaa ne sandi taaco Macky baa ngi ni ne day la der waaw xam nga Macky Sall dafa am ñoo xam ni kon nañ koo woteeloon te jàpp ne nag ñooñee ña ngi koy rëcc de ña ngay glissé di dem de ña ngay génn Benno Bokk Yaakaar de dama ne la Macky Sall day capp-cappal ak neexal gi nga xam ne mi ngi koy dragué xale yi lée saa yi bu ñu xëyee rek di ko gën a sentir laa la wax nee na 65 000 jeunes ak yeneen juróomi junni ci ay jàngale yoo xam ne danañ leen recruter waaw Macky Sall daal seetlu gi lenn la atum tasum xabaar bi lée surface médiatique bi waaw daa mel ni Macky Sall ci boppam nag dafa yayatul kon askanu yàlla wax convaincre tul kenn soo seetloo événement yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar lu yàggul dara waaye itam tojaange di scandale yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuram gi lée doy na waar jubanti yi nga xam ne nag Macky Sall nga koy jubanti ni lée ginnaaw juróom-ñeenti atu yàlla bañ ko dénkee nguur gi waaw mooy mandargaal ne Macky Sall mi lée taxawaayam bi yoratu ko de kii ñii voté nii daa mel ni jubloo tuñ Macky de ndaw yaa ngi nii mel na luy tarxiis di ci coalition bi nga xam ne Macky Sall ko jiite di Benno Bokk Yaakaar moom président Macky Sall ci réew mi quotidien ak Sud Quotidien ne bonne fête de Pâques ak indépendance Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Thierno Alassane Sall day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall mi lée Pâques lay jaawale ak Noël de Pâques ak Noël te Macky Sall mi lée day jaawale noor ak nawet way Samba waaw Macky Sall daal lenn rek la mën a jox sénégalais yi ne cadeau mbir mi neex leen cadeau waaw mooy taxaw publiquement ne leen bii mooy sama dernier mandat rek Sénégal jëm kanam Abdoul Mbaye ci yéene kaay gi waaw nee na ñoom seen comportement waaw ak li sénégalais yi di dund ci boppam comme yàlla ak yàlla laa la wax Thierno Bocoum day ci tribune yéene kaay nee na dama ne ñin génn gun ci mball gi laa la wax génn
guñ ci jafe-jafe yi lé Thierno Bocoum day yamu ca ndaxte nee na Macky Sall bu ëllëgee lay comprendre ne gis nga guichet unique bii waaw dana soppee ko ay guichet automatique laa la wax séddale xaalis di maye ak a joxe yooyee wàññi xadar gi nit ñi nekkee ak seenu mer waaye du saafara kon seen jafe-jafe laa la wax ñëf maître Madické Niang day ci réew mi quotidien waaw nee na sant yàlla dëkk bi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nañuy dunde noone ci jàmm waaw njuuma yi nga xam ne féewale moo leen tax a jóg mënu ñoo tas réew mi de déedéet Omar Sow APR ca yëmbal ci 24 heures waaw nee na yorinu Bara Gaye bi lée musiba mbaa bakumba la catastrophe évidence seene kaay ne Socé Diop Dione day waaw ma ngay jàppale ndaw yaak jeunes ya ngir xeex wàllu mangaan gi lée Barça wala Balzac jax évidence seene kaay ne Zahra Iyane Thiam day ak Amadou Hott waaw daal dina ñuy dëggal jëmbal santaane yi nga xam ne moom la waa UEMOA wax waaw libération yi ne kaay ne entreprise chinoise bi nga xam ne moom lañ jël ngir nag mu fay lakk ga am kon ca ngàjjaga ge teenu gaz ya waaw Halliburton waaye moom démbam yëpp ndekete wàllum ger la la wax mu waay te contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Fortesa gi ak Petrosen waaw mbirum yaa ma neex la cré à gré lëndëm ya ca am maar day taali dem naa ca làmb ja boxolu ne amateur yi day waaw dañoo mujj keet lamb bi nga xam ne moo doon dox ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène laa la wax lamb ju soof maar day taali waaye Lac de Guiers 2 moo mujj gagné ngir ay avertissement wu Eumeu Sène Sud Quotidien ne Lac de Guiers day distanciation sociale ba day la imposé kon kii di Eumeu Sène tribune yéene kaay ne ndayu mbill gi day ki organisé lamb ja waaw nee na tuddee ko président Macky Sall ci tribune yéene kaay moom Gaston nee na am na lu ko naqari torop sax parce que ay bungal yu ne wéngi ñu fay leen millions yu ñu toll ngeen di layaamal bëréewu leen bawoo leen lamb ji ci boppam yàqu neexul santul yàlla Gaston Mbengue ne lii laa xamul lan la en tout cas day lii daal nekkuloon événement bu rëy yéene kaay day média gi ne Ama Baldé day ak Modou Lo waaw tey la seen face to face fii nii ci Sen TV laa la wax maa la ko wax ndaw lu rëy question yu ne tey de di nga ko fi dégg laa la wax waaw waaye ak lu question yi bari waaw Samba Sall moomee ni ki ne mu nag la wuy ji boromam kon ci hôpital principal bu Ndakaaru allahu akbar la ilaha illallah dama ne la ma nga nekk ci digg système judiciaire ba moom magistrat bi la waaw ay dossiers yu doy waar yu complexe sax daal dinay jaar kon ci loxoom na ci carrière am gi le dossier bu mujj ba day mooy plainte Adji Sarr bi ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw bi atekat bi di Mamadou Seck nag daal di génnee kon ca dossier ba te bu dul dossier boobee waaw le juge Samba Sall day moo yore woon dossier Thione Seck mi la ak ay na ñongo ba ci député Seydina Fall Bougazelli nga xam ne nag lañ ko doon toppee daal mooy wàllu wuyu ànd ci ak ay nit association de malfaiteurs waaw wàllu corruption Bougazelli tamit lañ ko doon toppee bokk na ca nag trafic faux billets te xaalis ba bañ ko xaymaa daanaka toll na ci fanweer ak ñaar ci ay milliards la ilaha illallah le quotidien yéene kaa ne doyen day mujj naa génn te tribunal ba box boobu li ne doyen des juges waaw yàlla subhanahu wa taala daal dina koy woo juróom-ñetti fan ci weeru mars 2021 juróom-ñetti fan ci weeru avril 2021 weeru yàlla bu mat sëg ginnaaw ba yat wa dalee kon ci kaw Ousmane Sonko Samba Sall day waaw dem na waaye bàyyi na problème bi ci ginnaawam de dem na de waaye bàyyi na problème bi ci ginnaawam de Macky Sall nag seedeel na doyen des juges mi la ne nitu valeur la te loolee nag atu magistrature bi yëpp ñoo ko seedeel seede yi nga xam ne Guy Marius Sagna ak Moïse Rampino daal dinañ ko koy seedeel daw na yaram journaliste Adama Gaye day waaw daal dinay topp na ca mujj ba ci biir bàmmeelam laa la wax sës na ko ba ca miir ba bàyyiwu ko de déedéet direct news ne ak libération waaw nee nañ Samba Sall day dem na Dakar Times ne tey atawu mujj wo Samba Sall le jugement dernier laas Samba Sall kay waaw daal dinay wuyu ji nag atekat bu mag bi le juge suprême di yàlla subhanahu wa taala borom kon source aane man nag maa lay nettali kon fanam yu mujj ci kaw suuf jàppal ne doyen des juges Samba Sall feebaram bi yëpp taxul mu caali benn yoon tàggoowul benn yoon ak ngëm-ngëmam laa la wax saay bu julliwaan ba pare séddale ñaani kon ay mbokam ak ay jegeñaaleem waaye ay semaine a ngi ni lée doyen Samba Sall day mënatul gëmm bëtam nelaw déedéet ba barki dee mboo njaay nag di àllarba ji ca la ko feebar bi gën a daaneel mu dugg nag dans le coma allahu akbar yéeni kaa gi ne moom Samba Sall moomee waaw jàppal ne moo yoroon dossier wu Clédor Sène Guy Marius Sagna ak Assane Diouf ak Thione Ballago Seck Aïda Ndiong Khalifa Sall ak ñeneen moom doyen des juges moomee waaw lañ joxoon nag dossier Petro-Tim bi lée gaz ak pétrole ba waaw moom lañ joxoon te musiba mbaa ba kumba bi nga xam ne moo amoon ca stade Demba Diop bu mujj ba day mooy dossier Ousmane Sonko bi lée évidence seeni kaay ne génn àdduna wu doyen des juges day waaw coow li bari na de ñii ñi ngi naan ay mystique la dañu koo liggéey ñii ne yàlla rek moom moo ñëw xaw ma nag ban la ca en tout cas coow li bari la parce que nag dossier Ousmane Sonko bi lée ci loxoom la mujj ginnaaw attaquant bii di Mamadou Seck ba mujjee daw réew mi quotidien ne en tout cas génnam addunaam gi waaw coow la bari na ca de génn addunaam gi daal en tout cas lënt na dossier Ousmane Sonko ba daal la mujjee yor waaye gis nga dossier Ousmane Sonko boobee bu ñu sukkandikoo ci maître Sidiki Kaba ci la solo yéene kaay waaw nee na ata ba day continuer de gouvernement bi lii la wax critique yéene kaay ne non ata bi day am coowal Ousmane Sonko dama ne ata bi day am sur quotidien ne manifestation yooyee ak doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ca dee ca weeru mars waaw nguur
nguur gi day am na lu mu wax de te jàpp ne loolay dëgg maître Sidiki Kaba ne non coow loolee moom mënuñu koo bàyyee noonu déedéet Ousmane Sonko lank ne di wuy jéem kii la ko nguur gi tuumaal way Samba enquête yéene kaa ne coowal Ousmane Sonko gi day waaw nguur ga daal dinay dellu soit nag dal ca kaw gaaña waaw parce que Ousmane Sonko day daanaka jiin nañ ko de maar di taali waaw moo taxit waa M2D li ñu dégg dalul seen xel de déedéet Le Soleil yéene kaa ne gouvernement ba daal ba muy jàkkaarloo tas ko xabaar yi waaw nee nañu danañu ubbi ab commission d'enquête boo xam ne indépendante bu moom boppam nag fukki doomu aadama ak ñaar ñoo dee ñetti téeméer am ca ay gaañu-gaañu takk deer yi téeméer ca ñoom am nañ ca ay gaañu-gaañu maître Sidiki Kaba ne Sénégal état de droit la xaaruñ te soxlawuñ kenn ku leen jàngal adduna laa la wax ci lu jëm ci wàllum ak yelleefug doomu aadama le tee moo yéene kaa ne ñoom day ñeengu seeni force occulte rek gars yi am doole yu lëndëm daal nee nañu ñoo nekk nag ci ginnaaw événement wu mars yooyee waaye danañu taxawal ab commission d'enquête day bu libre moom boppam te ca indépendante laas ne coow li nga xam ne nag moom moo fi amoon day doxu ñaxtu yi waaw ak coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr cay bàjj bi Sidiki Kaba day daal dinay solaat nag robbu avocat am parce que Sidiki Kaba nee na gis nga takk der yi bu ñu àndul woon ak dal waaw mais bilan bi dafiy gën a diis box ba bi ne waa nguur gi day expliqué nañ de ba pare dal ci kaw Ousmane Sonko direct news de waa nguur gi kay ci coowal Sweet Beauté googee waaw dañoo dal ca kaw Ousmane Sonko nag laa la wax parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko dañ koo convoqué demul ginnaaw ga la ne day dem kon Ousmane Sonko nag est le seul citoyen sénégalais boo xam ne day jàpp na ne moo féete loi kaw toroxal justice bi la ba pare soppi coowam li lée ak aji cay bàjjo bi 24 heures yéene kaa ne ngir nag leeral coow yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon day nga xam ne ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr la jógee waaw gouvernement ba day ma ngay xool feneen parce que gouvernement bi nee na dana taxawal ab commission bu moom boppam ñang patiti patata waaw maître Assane Dioma Ndiaye ne mais lii rek dafay mandargaal ne justice bi mais daa tale ci coow li lée waa M2D société civile ak opposition bi waaw ñoom day nee nañu dégg nañ li gouvernement bi wax waaye ñoom it dinañu génn wax tribune yéene kaa ne tuuma yi nga xam ne lal nañ ko na ci président UMS kuréel gi njaboote magistrat yi waaw Madiambal Diagne Ateliko coow li ay mbirum remboursement la di nga remboursé ak doo remboursé dem naa ca lamb jë suñu lamb day waaw nee na Eumeu Sène mi la def na maa waxoon waxe de waaw waxoon waxe de parce que Eumeu Sène waaw nee na dina bëre Balla Gaye 2 te sama combat ak moom du yomb parce que Balla Gaye 2 nag daanaka jeexal na waa Pikine yëpp yéeni kaa gi ne coalition baa ngi ni la day Ama Baldé Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñooñu ñëpp daal ñoom ñooy son Modou Lo record yéene kaa ne installation commission électorale ba day waaw fédération sénégalaise bu football Madi Touré day ma ngay woo nag fédération ba ca boppam ñu daal di dikk kon addu ca Madi Touré candidat la président fédération sénégalaise bu football waaw xanaa duñ ne Augustin Senghor daa bëgg 4e mandat de waaw Augustin dama ne la xam nga gis nga Prodac bi waaw lu tolloo téeméer ci ay milliards day la ñu fa dugaloon laa la wax budget wu 100 milliards allahu akbar la ilaha illallah ngir daal di aménager nag lu tolloo fanweeri junni ci ay hectares waaw bu ko defee lu tolloo ñetti téeméeri junni ci ay xale day danañ leen wutal liggéey fii ak 2024 dama ne la gis nga Prodac googee waaw est-ce que la nga xam ne loolee lañ ko sasoon day waatoo naag moom yéene kaayu dee média gi ne waaye ANPEJ lan la def ak fukki milliards am Prodac lan la def ak téeméeri milliards am DER bi lée ak fanweeri milliards am lan la ñu def ci wutal xale yi liggéey ak jigéen ña waaw dama ne la Prodac beeg DER beeg ANPEJ googee waaw boo leen dajalee lu tolloo téeméer ak ñeent fukki ci ay milliards 140 milliards ngir wutal xale yi liggéey laa la wax tribune yéene kaa ne te gis nga wutal xale yi liggéey yooyee waaw candidat yi nga xam ne jot nañoo jaar ci palais bi yëpp mës nañ koo yëngal waaye amu ci kenn koo xam ne kon wutal nga ko saafara laa la wax maar day taali au contraire xale yi kay booy xool ba ci biir sax li ñuy dund saay bu ñu xëyee day gën di tar maar day taali la ilaha illallah jeunes yi waaw day gën di miti sur quotidien wutal xale yooyee liggéey day moo dafa sa track la Macky Sall day daa bëgg mbir mi gaaw ndax lu tolloo ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards nee na ci ñetti at yi lée moom la ca bëgg a def at mi lee rek laa la wax at mi waaw lu tolloo téeméer ak juróom fukk ci ay milliards la ca bëgg a def critique yéene kaa ne lu tolloo ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards day la diggée ngir liggéeyu xale yi dama ne la gis nga milliards yi daan nar a tàbbee ci géej naaw ca ngelaw ga la nar a def laa la wax ni may ay kuréel yu dul jeex ngir wutal xale yooyee liggéey ay programme yoo xam ni kon nañ koo jagleelee nag xale yooyee mooy jeexal budget wu réew mi lée xaalis bi te kenn nag mësulee na lëmb ban la seen liggéey toll nguur gi ak nguur yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu day waaw ni ñuy doxalee nag wàllum wutal xale yi liggéey yooyee daf yëngal làmbatu la wàllum tâtonnement wala sax ñàkkum gis-gis koo xam ne kenn xamul lii lan la manque de vision ole Macky Sall ci boppam kon daal di indi am gis-gis gu leer waaye dafa ko de séddale ay enveloppe daal lay def te boo sàgganee mbir mi du jur dara lu dul ay
erreur donc te erreur nag boo xasee ba am rek am na horreur la tribune yéene kaa ne gis nga wutal xale yooyu liggéey day ñoom daal dañuy diggee rek promettre toujours promettre dañuy diggee rek président Macky Sall discours bu barki dee boo njaay bi lee waaw diggee na fa ay diggee yu doy waar te bari lool Macky Sall dem na ba ne gis nga DER bi jeune ak femme ANPEJ ADPME FONGIP ku ci nekk di nga am représentant ci guichet unique ba muy defar yéene kaa gi ne boo bëggee dégg dëgg gis nga pour nga créer ay emploi laa la wax sa mbay di agriculture ci boppam kon dafay dox daal di baax ñoo am ay usines yoo xam ni kon ñooy transformer suñu fruits ak suñu légumes yi la nga xam ne ay junni ci légumes yi ak fruits ci boppam laa lay wax nii dañuy nëpp ak bu ne ci biir réew mi le témoin yéene kaa ne 450 milliards yu président Macky Sall yi la ngir créer ay emploi waaw ay borom yi xam-xam ci wàllu ngoom day génnee nañu lu defuwul li de fa weñ ngi demee ca mbañaxaan nga génnee nañ ko parce que Mansour Samb mi la économiste nee na jubbanti nag ci wàllum budget gi nga xam ne dañu koy def day xam nga lan moo ca nar a am na yeneen i secteurs yoo xam ne ñoo nar a dund na crise ak ay blocage mardi tali ci ay département ministériel yu baree bari sax waaw nekkul ne ak budget la ñuy créer emploi laa la wax non waaye secteur privé fort looloy dëgg de may sa baabu jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na gis nga DER beeg ANPEJ beeg ADPME ak yeneen i banqaas yëpp dañ leen a waroon a seeyal def leen benn ba pare nag war nañ leen a auditer xool milliards yi nga xam ne moom lañ def sa kër yooyee ana fan la milliards yi jaar Mamadou Lamine Diallo day ci direct news waaw nee na nguuru Macky Sall gi lée daatale de mënul de wutal xale yi liggéey mënul incapable Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay ne Macky Sall xam leen ne daatale échoué na ak fipp gi nga xam ni ko ndaw yi fipp nañ ko ni lée te loolu dafiy jëlee nguuram looloo tax ba Macky Sall ne saax daal di dem di lebi ay 100 milliards te naru koo defee dara lu dul lal ko ci wàllum politique ak mbirum parparloo donc xaalis boobu naan 5000 enseignants ak 65000 jeunes yoo xam dana lay wutal liggéey ñang patiti patata Mamadou Lamine Diallo doy ci tribune yéene kaay waaw nee na Macky Sall dafa lajj ci bourse familiale am bi lée benn ñaar dafa lajj ci deeram bi te deer ba ca boppam lañ ca war a def mooy auditer ko Mamadou Lamine Diallo ne te gis nga suñu gaz naturel bi la c'est doo ba commencé nag gaa yaa ngay pàccoo gaz naturel ba de mardi tali waaw parce que xoolal ma Cheikh Tidiane Gadio naan ngin opposition bi dañoo war a ñëw ànd ak Macky Sall xeex ak wàllum jihadiste yi Samba Kouré Ndiaye ginaar ak i nena box boobu li ne parquet national financier ba day waaw forum civil ñoom Birahim Seck daal dinañuy tojax ba nag expliquer nan la machine de guerre boobee war a mel looloy dëgg ngir xeex ak wàllum wuyu gi nga xamante ni nii kon ñu ngi koy def ci suñu wàllum koom-koom gi la ak wàllum xaalis bi grande délinquance économique ak financière dañ ko war a xeex de ci ña fa war a nekk nan lañ war a mel wan kattan la kër ga war a am kalaame bu duggee di recours Birahim Seck forum civil day jox na ay ngànnaay parquet national financier boobee de direct news ne tuuma yi ñu lal kon ci ndoddu Téliko Madiambal Diagne day génnee na ay firndeem de sénégalais nag fi mu nekk nii la ñuy laaj mooy na leer bu dee Madiambal Diagne nag loolee mu wax dëgg la juge Téliko mi daa war a teggi kon yéreem ba teg ne la bu dee nag Madiambal Diagne li wax amul justice yat ba daa war a dal te kuréel gi njaboote magistrat yi Sénégal yii waaw ñoom it war nañoo liggéey ngir dëgg gi leer li leer ba leer mooy milliardaire bi lée jege Macky Sall ak Marème Faye di Abdoulaye Sylla waaw ay mbiram li muy xeeñ neexul de mar de tali daanaka ay weer a ngi ni lée Abdoulaye Sylla nga Amérique benn jege ñaale homme d'affaires bi ne fan ngeen bëgg mu nekk comme que nguuru Sénégal gi moo jaar ci Descos xëy benn bis rek daal di daaneel këru Abdoulaye Sylla nag ca Amérique la ci ay mbokam la ne foofu dee lu mu bon dana fa dëkk ci kër te waa Sénégal kon duñ xëy rek daaneel kër ga laas ne waa Amérique day ñëwati nañ ci kaw Sénégal de mar de tali parce que ñoom daal lañ bëgg mooy góor jigéen yi la ñu delloo leen seen ak seenu yelleef fii ci Sénégal way Samba Mamadou Salif Sow waaw nee na Macky Sall daal waxoon na ne tànk mi ngi ci réew mi la wàllum góor jigéen moom fii du fi am Le Quotidien yéene kaa ne xeex ak wàllu garab yi nga xam ne dañ leen di gorte Casamance gale xeex bi am ci bois ven bi doy na waar Gambie day fa la trafiquant yi di dem de te ñaari réew yi kat dañoo tale de mënuñ ci dara enquête yéene kaa ne yori nuk suuf si day Sénégal gi lée waaw mais jàppal bàyyi li am ci suuf si bari na de dama ne la ministère de l'intérieur daal dinay xam ne lu tolloog ñetti téeméer ci ay conflit foncier am na ci réew mi laa la wax xoolal ma dossier njaayel gale moo gën a doy waar gën a miti fuuf dossier Ndengaleer nga xam ne Franck Timis mu Aliou Gaz tudd nañ ko ca de l'observateur day seex na waxtaan wu rëy ak Serigne Saliou Thioune mi la ci waajaayu 17 avril bi waaye nag lu jëm ci ñu booloo nekkat benn nag ñoom ay da jàlloog ñëpp njabootu Cheikh Béthio gi waaw sëñ Sall nee na lii dee la ma sëñ Cheikh sant dimanche gi ñu génn te maa nga ca te gëm naa ne booloo nekkat benn ba dana am dem naa ca làmb jë laas face à face ba dee daa mujj yàqu laa la wax parce que supporteru Ama Baldé waaw dama ne la ñoo yàq xew ma daal di bloqué tamit Modou Lo mi la box boobu di ne jàkkaarloo bi yoroon am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo day waaw fi dënkee ko mujj yàq de la violence mar di tali tribune sox waaw ne Modou Lo day daa tardé Ama Baldé daa mujj get waaw nee na gis nga rapport 2020-2021 bi la mbir mi doy na waar lool parce que nag gis nga ci weeru janvier waaw benn waxambaane boo xam ne ci duwaanu Fatick la daa mel ni policier yee ko dóor bam
dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun gale dama ne la weeru mais gale gendarme yi ci boppam waaw ay grenade lacrymogène ci boppam lañ jël kon daal di koy sànni ci ab conférence de presse boo xam ne nag ay ndaw yu nekk ca diwaanu Cap Skirring gale ca Casamance waaw te dañ doon amal na conférence de presse googe ngir naqarlu ne amuñu ndox mu sell bu ñu naan gendarme yi dóor leen ay grenade laa la wax gën a gàtt ñaari doomu aadama ku góor ak ku jigéen am nañ ci ay gaañu-gaañu ca weeru juin waaw ñeenti ci ay doomu aadama yoo xam ne kon dañ doon manifester ndax dañoo toj seeni kër ca gàddaay ga banlieue bu Ndakaaru waaw police yi ci boppam kon fekk leen fa ñu daje woon wàccee fitna seenu kaw yéeni kaay gi ne dama ne la waa Amnesty day nee nañ takk der yi nga xam ne ñoom lañ wax ne nañu indi nag am dal jubandi maintien de l'ordre waaw te fitna nag lañu koy defee lu jëm nag ci wàllu wax sa xalaat gi lée loolu moom jeex na ci réew mi léegi kay dañ lay fekk sax ba sa kër xoolal ma Assane Diouf mi ni ñu ko tegee loxo daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty daal di songu Les Échos weeru septembre Adja Ndiaye journaliste waaw police yi dañu koo saaga gaañ ko nag te cax fitna ga ca Casamance daal di ko ñënguwaat ndaxte Amidou Diémé day ñu ne woon ca waa MFDC la bokk mais waaja dañu koo ray te ba ni ñuy addooni lé topp ñu kenn allahu akbar laaste ak yelleefu doomu aadama de Amnesty International waaw daal di nay càmbaaraamu tuuma Sénégal parce que nee na kaso yaa ngi ni la fees dell les prisons fekk la ca fa nga moom génnee la par force coowal suufal ndengeleer gaa ngi ni la tege coowal suufal doobeen gaa ngi nii tege boog soob li ne Seydi Gassama day ma ngay jàppale góor jigéen ñi nag maar di taali seenu ak yelleef day ma ngi leen koy gaasal de parce que Seydi Gassama nee na gis nga nguur gi ci boppam waaw lu jëm ci wàllum ak yelleef ak doomu aadama warul am xaci warul am seen laa la wax ñëpp a war a tolloo ci kanamu loi bi lée di ndeyu loi di constitution bi Seydi Gassama ne amul benn état laa la wax benn état wala benn ONG boo xam ne mën naa wañ loxol Sénégal kii ngir ñuy dumaaka daan góor jigéen Seydi Gassama ne nguur gi ci boppam moo ko sombi na ko naan looloy dëgg Direct News ne en tout cas am na ci ay soxna yoo xam ne réew mi dañ doon organiser ay manifester de doxum ñax ngir jàppale Adji Sarr cey Adji Badjo bi lay Adji Sarr waaw ay dafa tra day ci la Sénégal waaw nee na gis nga ñun jigéen ñi dañuy toroxal di ñu rey di ñu dóor ilaha illallah te jamono jooje Sud Quotidien nee na gars yi de seen troisième mandat bi lée maa du day dox xoolal ma yow meeting yu bari yi nga xam ne moom la ñuy organiser ak wàllum transhumance li jaaxal ñëpp meeting yi nag meeting Abdoulaye Daouda Diallo beeg Cheikh Oumar Anne ak Mamadou Dia waaw ak Mountaga Sy bu APEX Farba Ngom nga ne tëggoon na ca Fouta ba pare waaw responsable yi nekk ca Pikine nga ne organiser woon nañ ca banlieue ba Mamboy Diao ca Kolda Fabou Ligay yow en plein mbas corona baa ngi fi responsable APR yi la di organiser ay meeting waaye est-ce que seen meeting yi tontu la ci manifestation yi nga xam ne kon moo juddee ca coowal Sonko moom Ousmane yéeni kaa gi ne parti démocratique sénégalais di PDS tamit day yëngu nañu temps yi de même bu dee Karim Wade nga dowa ci renouvellement yi lañ ne Khalifa Ababacar Sall tamit day temps yi liñ koy gis bari na de lool waaye yenn ci ay boromi xam-xam di ay juriste day mbirum yoon waaw nee nañu Karim Wade Khalifa Sall moom seenu ëllëg bokk ci élection présidentielle yi lée waaw ma nga ca loxol Macky Sall ci Macky Sall la dépendre biir APR tamit day am na ñoo xam ne dañ leen a sibé ne lañ leen tegee laa la wax xoolal ma Mimi Touré daa fa seenee xeex ak Macky Sall de ci wàllum troisième mandat maa la ko wax Mimi ngi ñëw Aly Ngouille Ndiaye ak Mouhamadou Matar Cissé ñi ngi ni fat ca jamono jooja Amadou Ba jugul benn yoon di wax ne moom Macky Sall ànd ba léegi ni lée bog soobi li ne waa APR waalo niki barki dee mboo Ndiaye ña nga woon ca palais ba Macky Sall di leen dalal réunion ba day Mouhamadou Matar Cissé nekk fa woon de waaye daa mel ni mi ngi toog l'absent le plus présent waaw parce que nag gis nga waa APR waalo la ñuy naqaru daal mooy léthargie pataaral yaacaaral goo xam ni kon moom la parti bi kon nekkee ca waalo googee ëpp na parce que ñoom nee nañ dañoo am problème mu leader Mouhamadou Matar Cissé ba mu génnee ca gouvernement ba ak léegi ni lée te la ñu ñàkk leader yéen la rek Direct News de yori nug réew mi day waaye yow Idrissa Seck mi lée moom soow mbaadu mooy plan beewu Mahmoud Saleh waaye yow Mahmoud Saleh mii kat moo koy téye looloo jar a laaj ndekete Mahmoud Saleh day borom coup d'état rampant moo dig Idrissa Seck ne ko yow yaay nekk suñu plan B ci 2024 bu dul Macky Sall daal yow lay ne yéé problème yaa ngay démarré yéene kaay Pape Jogoy Faye mi ne gis nga Mahmoud Saleh mi lée waaw ma ngay liggéey sax ngir Idrissa Seck nekk premier ministre laa lay wax nii ci ab gouvernement boo xam ni kon libéraux yi danañu gën a bari yéene kaa gi ne te gis nga Macky Sall day waaw ëttam bii jirim la baayoo la Mahmoud Saleh ci boppam fexe na ba lijjanti dindi fa punkal yu bare bari yoo xam ni kon ñoom ñoo fa nekkoon laa la wax gannaaw ba mu jéemee éliminé ay punkal yu ànd ak nguur gi ca Mbuur mbir mi doxul Mahmoud Saleh song na Ndakaaru Njaay jël Jóob ak Kaolack xoolal leen man la mu defoon kon ci diwaanu Linguère gële dajale ñëpp ba mu des Aly Ngouille Ndiaye tey waa Mburoog Sow Pire ak Gloria boog soob li ne en tout cas Macky Sall de fu ne ma ngi fay làmbatu ngir wutal nit ñi liggéey laa la wax source ané Macky Sall kay léegi dañ koo jàppee Père Noël demande yaa nga mel ni tulleeg man la ca Jolof ngir jéem a ñam ci 350 milliards 24 heures de en tout cas Macky Sall président bu taxaw la de waaw ma ngay sant na gouvernement ngam bi lée nañu gaaw Macky Sall nee na 25 milliards yi ñu war a jaglelee artisan Sénégal yi lée nañ ci gaaw Tribune yéene kaa ne en tout cas askan wa nga xam ni kon ñoom ñoo yeewoon na ca daan de mayoo ke nee na njëkk ba amul dara liñ naan Fuuta Tampi Fuuta Fatigué loolu dëgg la Fuuta Tampi kay yéene kaa gi ne Coumba Ndoffène Fall day maire Diamaguène Sicap Mbao nee na lu ëpp 16 890 dossiers
daal dinañ koy traité nag ca maison de justice bu Diamaguène googee waaw Diamaguène Sicap Mbao day wàllum infrastructure ak wutum xëy ñoom ña nga ca de parce que waa kër Ndofène Fall yooyee tabax nañ fa kon ab maison de justice bu bees ak bibliothèque municipale woo xam ni lépp mairie baa ko defar te travaux yooyee novembre 2019 la ñu ko tàmbali lu tolloog juróom fukki millions la jël bu ñu sukkandikoo nag ca maire ba di Ndofène l'observateur ne Abdoul Aziz Ndaw day colonel lu gendarmerie à la retraite waaw nee na takk der yu lëndëm yi la force occulte yi ñooy ubbil yoon terroriste yi mar di taali colonel Abdoul Aziz Ndaw ne président Macky Sall nag bu teelulee ju gaaw la xew ca Mozambique gale lañ nar a dund mar di taali la ilaha illallah enquête yéene kaay ne xëccoog imam joteeg imam gi ci biir réew mi la nit ñi xamul lan la critique yéene kaay ne en tout cas de mu manqué ren bi la nar naa tardé réew mu ci wàccoowul ak li Arabie Saoudite wax ci xeexu mbas mi corona gi waaw doo dem de Le Quotidien yéene kaay ne mutuelle de santé de bu agent wu état bi waaw magistrat Babacar Ngom la ngaa mun na ci fauteuil ba ne du wàcc de te moo ni yori nam googe la gars yi di ŋàññ parce que nee nañ kër ga léegi xaalis na leen rey réunion na leen rey ay bortam mi ngi leen di rey te moo ni kër googe warta ñàkk xaalis Dakar Times ne ñiy jaay wàllum dorog day Afrique sow jant gi la yoonu géej gi lañ gën a farataal de ndaw xaalis Le Témoin yéene kaay ne secteur u assurance yi day ñaari téeméer ak ñett ci ay milliards 2020 bi la moom lañ liggéey ak sa assurance day moo nekk ca kaw méteel mi kay mooy groupe am sa mi jël place su alliance assurance fii ga day waa Sonam bu jul de ñaan ñoo ne ca kaw assurance day xaalisu kese la waaye nag ak lu seen xaalis bari du gën a bari mu xaalisu pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal